man day li ma am rek li may wax mooy dama sax amuk mbetteel bi kilifa gu toll ni Mamadou Lamine Diallo te kilifa laa koy woowee ndax mag la te it defe naa ni moom du ab ignare di tubaab di wax ignare c'est pas un ignare c'est un intellectuel nit ku jàng la ku am xam-xam ñu woo ko ci ab plateau defe naa ni am na yeneen yu am solo lool ci réew mi yu mu war a wax lu dul di jéem a dénigrer man sama jëmm ji ci participation bu ma participer ci dialogue national naan que moom du awma fa place ci gàttal daal su ma ko mënee résumé loolu nag engagement am la ndax nag wax dëgg yàlla xam nga boo nekk mënoo nekk ci réewum démocratie naan diw lu tax ngay wax lii am na droit wax lu ko neex ndax démocratie la en démocratie ku nekk da nga koy nangul mu wax la mu bëgg a wax nga d'accord caag nga bañ ca d'accord waaye xalaatu boppam moom la wax moom Mamadou Lamine Diallo teg ci man su ma nekkee citoyenne sénégalaise juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal am carte d'identité sénégalaise passeport sénégalais su ma demee yeneen réew li ma am tur dañu naan la chanteuse sénégalaise moom mu jël jugé ni man awma place su taxaw ci dialogue national bu ñu wone pour la nation ñu woote ko pour la nation pour les Sénégalais pour toutes les forces vives de la nation moom am na droit bañ caa ñëw am na droit am opinion am na droit wax lu ko neex nangul naa ko waaye na ma bàyyi wax dëgg yàlla te xam ne man citoyenne laa am naa droit taxaw fu ma neex dem fu ma neex bokk ci lu ma neex rawatina bañ ma ca woowee ndax ñëwuma ca comme un cheveu dans la soupe dañ maa jox carte ma considéré ni man citoyenne sénégalais laa na ma ko waxee sénégalaise plutôt ma ñëw teg ci man bu ma dee jéggi sama réew dem ba yeneeni réew nee naa leen Champ des Linguères Mali ak Champ des Linguères de tous les pays Afrique thème mu ren bi mooy paix sécurité cohésion sociale waaw bu ma ñëwee ñu woote man sama réew woote ab dialogue boo xam ni paix et cohésion la man ma ne du ma ca teew bu ma ca waxul sax war naa caa teew ndax citoyen bu ma doon ne serait-ce que pour déglu xam fii lan lañ fiy wax ndax li ñuy wax ci réew mi kat ñor na ma te war naa caa wax buñ ma ca interpellé rawatina nag léegi bañ ma ca interpellé ma di ca wax te man ba ma fa waxee la ma fa wax muy ci français muy ci wolof ñëpp dégg nañ ko te defe naa ni képp kuy nit kii nit laa wax nag waxuma ko leneen lu dul nit te ne ci réew mi saluer nga ko ndax société malheureusement ñaar ñoo fa nekk ñiy dégg ak ñi dul dégg ñiy ànd ak ñi dul ànd te defe naa ni la grande majorité saluer nañ ko ndax waxi citoyenne bu responsable laa fa wax waxi citoyenne bu xam réewam waxi citoyenne bu bëgg réewam waxi citoyenne boo xamante ni engagement am ci réewam mosula am faay loolu mooy benn bi beneen bi it dañu war a arrêter di dénigrer artistes yi parce que moom su nee man du wax ak man xëy na dafa def ni rek man artiste laa que man awma foofu place mais foofu artistes yi dañ fa am place mais artistes yi ñoom ñooy apaiser su dëkk bi di tàngee bay nar a tàkk artistes yi ñooy def musique pour apaiser les esprits il faut que les leaders apprennent à utiliser les artistes comme des vecteurs de communication dañu war di utiliser artistes yi comme ay vecteurs yu communiquer kon faut pas ñu dénigrer artistes yi du ñu ay amuseurs publics man de en tout cas du ma amuseur public ndax amuseur public du nekk ambassadrice bonne volonté au minimum 5 institutions ou presque onusiennes nga xam ne benn bu ci nekk nag dinañ def enquête de moralité 1 an xool yow mii ndax sa moralité bi mën na taxaloog suñu image wala déet ndax nekkoo kuy def lu dëng doo dem bërki démboo njaay Japon gee ak les japonais comment ils sont rigoureux nga signé fa ñu di la autoriser di la financer ngay tabax école léegi nag dañu war a respecter artistes yi xam ne mënuñu leen génne ci société bi ci artiste bu ko xam nag te xam boppam te respecter boppam parce qu'il faut se respecter et se faire respecter il faut arrêter de vouloir dénigrer les gens maintenant nag moom am na liberté def lu ko neex wax lu ko neex xalaat lu ko neex mais moi je n'accepterai pas de travailler pendant plus de 30 ans de métier et de faire de la rigueur et de l'exigence mon credo et mon leitmotiv nit ku jóge fële xaw ma kan la ñëw bëgg a dénigrer lenn ci sama jëm wala ci sama kàddu
ça, je ne le ferai pas et je ne l'accepterai pas. Maintenant, vous m'avez posé la question, sinon moi, j'avais dit que c'était sans importance, sans langage. Cependant, pour finir, moi, je vais inviter M. Mamadou Lamine Diallo à juste aller construire une salle de classe dans son quartier. Man lo rek laa lay ñaan monsieur Diallo demal nga tabax benn salle de classe sa quartier. Man maa ngi dem tabax yi Pikine benn école waxuma salle de classe de benn école en entier moom laa fay dem tabax. Tabax naa bi nekk école Tivaouane centre xale yi ak Estelle tamit man maa ko tabax. Go Média, un bâtiment de près de 3 étages. C'est moi, cette femme avec qui vous ne voulez pas communiquer, qui l'ai fondé. Allez juste construire une salle de classe dans votre quartier. En ce moment-là, quand vous viendrez, je verrai si moi-même je pourrai discuter avec vous ou pas. C'est tout ce que j'avais à dire.